Assalamualaikum waa Polygon House ñu ngi leen nuyu bu baax ba di leen ziar di leen dalalaat ci kër gi tey dañuy ñëw ak yéen ci wàllum mbëggeel hablamos de amor. Amor mooy amour xam nga tey li ñu waxtaanee kon loolu la par exemple nga gis xale bu jigéen bëgg ko wala xale bu jigéen bëgg ko góor wala nga gis ku rafet ku taaru wala yooyu nga bëgg ko wax wala nga gis loo xam ne bëgg nga ko neex na la ci moom nga bëgg ko wax. yooyu noonu tey dina lañ ci indil ay phrase wala ay baat yoo xam ne boo ko jëfandikoo incha allah la nga bëgg a wax mën nga cee jaaree ba ki nga ko bëgg a wax mu xam ko wala bu la ko nit waxee nga xam la mu bëgg a wax. waaw waaye yenn saa yi tamit di nga génn par exemple nga dem nekk fa ngay liggéey wala nga nekk ci bus wala nga nekk maanaam daal yaa ngi ciy fenn nga gis nit nga mu neex la mais mu xamoo ko xamula mënoo jékki rek dem ci moom di wax quoi. mais di nga am maanaam baat yoo xam ne wala phrase yoo xam ne mën nga ko utiliser pour attirer attention wala nga tàmbali waxtaan ak moom bu ko defee ngeen xamante boo bëggee laaj numéro téléphone am wala boo ko bëggee invité ngeen dem cinéma wala dem añ wala dara yu demee noonu yoo xam ne daal mën ngeen faa toog waxtaan ba nga xamal ko li nga xam ne moo nekk ci yow yu demee noonu tey ci loolu la ñuy waxtaan. waaye bala ñuy jàll rek comme ni ñu koy faral di defee numéro baa ngi noonu képp koo xam ne bëgg nga jàng espagnol wala anglais. chaîne telegram bi taxaw na boo ma envoyé message rek ci numéro bi incha allah dinaa la indi lay leeral ci nan la inscription yi di demee mensuel yi tamit nan lay demee cours yi nan lañ koy organiser ak lépp loo xam ne aju na ci njàng mi kon mu ngi noonu bul hésiter envoyé ma message wala nga woo ma incha allah man dinaa la ci indi leeral bu baax a baax di leen ñaan tamit ngeen di partager vidéo yi ak di commentaire bu ko defee ñi nga xam ne bëgg nañ jàng espagnol wala anglais te jotaguñ ci chaîne bi xamaguñ ne Polyglot House am na mën nañoo jàng ay langue ci wolof bu ko defee mu mën a yegg ci ñoom loolu dama leen koy ñaan bu ko defee ngeen jàpp ci liggéey bu baax a baax waaw ñu partager ko boo seetaanee ba pare wala boo commencé seetaan mën nga ko partager pour yow mi nga xam ne yaa ngi kii ñeneen ñi tamit mën cee jariñu kon mu ngi noonu ñu dugg ci liggéey bi. me gustas da nga ma neex maanaam soo gisee nit mën naa doon góor par exemple góor ku gis xale bu jigéen mu neex ko boo ko bëggee wax ne yow kat da nga ma neex bu boobaa da nga naan ko me gustas su nekkee ku jigéen ki moo ko bëgg a wax ku góor ki tamit mën na ko utiliser me gustas kon góor ak jigéen yëpp noonu lañ ko waxee me gustas mooy da nga ma neex xam nga da nga ma neex kon me gustas. te amo yaakaar naa liñ koy dégg bëri na te amo maanaam yaa ngi gis nit mooy dama laa bëgg kon ni ma ko waxee sànq góor wala jigéen mën na ko utiliser bu fekkee ku góor moo ko bëgg a wax ku jigéen wala ku jigéen ku bëgg ko wax ku góor c'est la même chose te amo ngay wax te amo te bi mooy maanaam yow amo kan mooy bëgg man moo bëgg yow te amo dama laa bëgg waaw wala dama laa nopp wala dama laa sopp waaw. tú eres lindo waaw yaakaar naa mos naa ko wax tamit ci yeneen cours yi bu la neexee fii doo wax tú da nga naan eres lindo rek eres lindo mais bu la neexee nga ne tú eres lindo lindo mooy jëm ci góor maanaam lindo bu dee jigéen linda ngay wax tú eres lindo mooy maanaam yow ku góor ki nga waxal ku góor la da nga taaru xam nga bu dee jigéen la da nga naan tú eres linda kon soo déggee linda mooy koo xam ne ki ñuy waxal ne daa rafet wala dafa taaru kooku jigéen la lindo góor la tú eres lindo kon kii ku góor la naan ko yow da nga taaru lindo mooy taaru. Eres hermosa comme ni ma ko doon waxee sànq fii bu la neexee nga ne tú eres hermosa wala eres hermosa kon c'est la même chose eres hermosa fii kon hermosa tamit taaru lay tekki hermosa wala hermoso bu dee góor da nga naan hermoso tú eres hermoso bu dee góor hermosa bu dee jigéen eres hermosa. Eres guapo wala guapa eres guapa
waaye en général lii guapo bi dañ koy utiliser lu bëri ci góor maanaam jëmale ko góor maanaam rafet la tamit taaru da ngaa taaru. en général jigéen linda la ñuy wax, eres linda wala eres hermosa. bu la neexee nga ne eres guapa tamit dara amu ci, waaye en général guapo góor la ñuy wax guapo, xam nga eres guapo da ngaa taaru. guapo guapo eres guapo. xam nga par exemple bu fekkee gisee nga ak nit ngeen waxtaan, xam nga léegi mais yow bëgg nga ko gisaat, par exemple bëgg a waxtaanaat ak moom wala gën a xóotal waxtaan parce que da ngeen soog a gise rek am na yoo xam ne yeggoo ci waxtaan wi mais nga bëgg ko wax ndax man ngaa gisantewaat ak moom. puedo verte de nuevo, puedo verte de nuevo, ndax mën naa laa gisaat comme par exemple beneen yoon, ndax mën nañoo daje beneen yoon. waaw bu la nee nga tekkee ko noonu, ndax mën nañoo daje beneen yoon. puedo verte de nuevo, wala xam nga waxtaan ngeen bu njëkk bi, xam nga léegi par exemple jël nga numéro téléphone wala yu demee noonu, léegi nga toog sa kër ma nga toog këram tamit mais yow nga message ko ne ko ndax mën naa laa gisaat, xam nga ndax mën naa laa gisaat parce que instant peut-être namm nga ko wala yu demee noonu, léegi nga bëgg a gisaat ko daje moom waxtaan ak wala yu demee noonu, mën nga ko envoyer message ne ko puedo verte de nuevo, puedo verte de nuevo, ndax mën naa laa gisaat. xam nga par exemple bu fekkee gisee nga ak nit ngeen waxtaan, xam nga léegi mais yow bëgg nga ko gisaat, par exemple bëgg a waxtaanaat ak moom wala gën a xóotal waxtaan parce que da ngeen soog a gise rek am na yoo xam ne yeggoo ci waxtaan wi mais nga bëgg ko wax ndax man ngaa gisantewaat ak moom. puedo verte de nuevo, puedo verte de nuevo, ndax mën naa laa gisaat comme par exemple beneen yoon, ndax mën nañoo daje beneen yoon. waaw bu la nee nga tekkee ko noonu, ndax mën nañoo daje beneen yoon. puedo verte de nuevo, wala xam nga waxtaan ngeen bu njëkk bi, xam nga léegi par exemple jël nga numéro téléphone wala yu demee noonu, léegi nga toog sa kër ma nga toog këram tamit mais yow nga message ko ne ko ndax mën naa laa gisaat, xam nga ndax mën naa laa gisaat parce que instant peut-être namm nga ko wala yu demee noonu, léegi nga bëgg a gisaat ko daje moom waxtaan ak wala yu demee noonu, mën nga ko envoyer message ne ko puedo verte de nuevo, puedo verte de nuevo, ndax mën naa laa gisaat. amor par exemple mooy mbëggeel quoi, maanaam amor mooy mbëggeel, mais nit ki nga xam ne bëgg nga ko par exemple muy sa jëkkër wala muy sa far wala yu demee noonu, bu la neex nga wooye ko amor. xam amor nit par exemple di nga dégg couple benn bi di woowe keneen ki amor, bu ko defee boobaa nekkul maanaam comme mbëggeel gi ni muy tekkee noonu, mais comme genre tour la rek boo xam ne comme ni nga dégg ñu naan ko ay bébé wala comme par exemple sax français dégg nit mu naan la mon amour, kon amour espagnol bu ko neexee mu ne mi amor wala mu ne amor kese, xam nga kon bu boobaa nga xam ne ki lay woow maanaam am na cofeel ci yow par exemple yu demee noonu. bu dee góor wala jigéen yëpp amor ngay wax wala mi amor. comme ni ma leen doon wax sànq ma ne peut-être yenn saa yi mën nga génn dajeeg nit koo xam ne yow da nga ko gis rek mu neex la mais xamoo ko xamu la, mais yow bëgg ngaa waxtaan ak moom wala bëgg nga xamal ne ko kat yow mii neex na la wala yu demee noonu. mën ngaa xool ci moom loo xam ne par exemple mu sol yére yu rafet wala mu yow dara loo xam ne daal leer na la lii mu ngi ci moom, wala même bu ci nekkul sax parfois da nga gis ñoo xam ne dañ lay jox ay compliments yoo xam ne même bu nekkul ci yow mais dañ ciy jaar rek pour mën a waxtaan ak yow. par exemple mën nga ko xool nga ne que linda sonrisa, linda sonrisa. linda waxoon naa leen mooy lu rafet lu taaru, maanaam sonrisa mooy ay ree. ma ne nga ne ko sa reetaan rafet na, wala linda sonrisa mooy reetaan ju neex, reetaan ju rafet. par exemple littéralement buñ ko tegee comme linda, comme ni ma leen waxee mooy lu rafet mooy lu taaru, sonrisa mooy reetaan. kon boo ko bëggee tekki ci wolof littéralement mooy reetaan ju rafet, waaye fii nii reetaan ju neex lañ ci jublu. par exemple nit koo xam ne bu reetaanee maanaam dentition bi wala yu demee noonu moom dalay neex daal, da ngay bëgg. bu boobaa mën nga ci jaare ci loolu, bu ko defee moom mën na la jër merci gracias wala yu demee noonu. bu ko defee foofa nga laaj turam wala xam nga continuer waxtaan wi jéem a xamanteeg moom.
mais loolu genre buntu la boo xam ne mën nga ko utiliser. Linda sonrisa par exemple, parce que nit moo demee noonu à chaque fois boo waxee lu rafet jëmale ci moom rek da koy neex en général, bu ko defee foofa day doon buntu boo xam ne yow mën nga ci jaar commencer waxtaan. Linda sonrisa. Par exemple tamit bu la neexee au lieu nga ne ay reetaan nga wax ojos bonitos. Ojos mooy ay gët, bët, benn bët, ay gët. Ojos bonitos, ojos bonitos. comme nga jàkkaarloo moom rek xam nga jarul ngay guddal phrase bi wala doom, mais jàkkaarloo nga ak moom nga ne ko ojos bonitos, say gët yu rafet par exemple. wala nga ne parce que instant yi da ngay am maanaam jafe-jafe traduire ko exactement ci wolof, parce que ñun ci suñu langue moo tax langue bu nekk dafa am culture am boo xam ne moom lay àndal. maanaam ci culture wolof ñun duñu faral di doxee noonu, moo tax léegi pour ko bëggee traduire exactement day xaw a jafe. mais dama leen di wax li nga xam ne moom lay tekki, moom lañ ci jublu mooy yow da ngaa bëgg a wax nit ki maanaam complimenté ko, maanaam wax ko loo xam ne da koy neex, bu ko defee moom su ubbi ko ci loolu noonu daal di koy recevoir mu neex ko, yow nga jaare ci waxtaan ak moom. kon boo ne ko ojos bonitos, moom mën na reetaan wala mën na la gracias, mën na en général da lay wax dara, yow bu ko defee foofa ngay continuer ci li nga xam ne moom moo la yëkkati. bu dee góor la wala bu dee jigéen yëpp mën nga wax loolu ojos bonitos, bu ko defee nit ki ubbeeku waxtaan ak yow. ojos comme ni ma ko waxee mooy ay gët, bonitos mooy rafet, gët yu rafet xam nga. Vayamos a algún sitio. Vayamos a algún sitio. Vayamos mooy maanaam verbe la boo xam ne maanaam si ir la jóge. Ir mooy dem xam nga. Nosotros fii maanaam mooy nañ dem, maanaam nañ dem. A algún sitio, algún mooy maanaam fenn, par exemple fu mu mënti doon. Sitio mooy ab place, ab bërëb. nañ dem fenn, nañ dem. yaa xool bu dee cinéma la wala bu dee restaurant wala, mais nañ dem fenn daal xam nga. par exemple gis nga nit ki ngeen daje ngeen commencé waxtaan wala dara nga ne ko nañ dem fenn, comme par exemple wala doxantu ci parc bi wala dem toog naan café wala dem cinéma wala dara, yaa xool daal. mais vayamos a algún sitio xam nga, nañ dem fenn. soo gisanteeg nit ki tamit nga commencé nuyoo affaire yu demee noonu, bu la neexee nga laaj ko numéro am. par exemple, me das tu número, me das tu número, me das tu número, me das tu número. doo ma jox sa numéro, doo ma jox sa numéro. par exemple célibataire yi moom mën nañ lii lool xam nga, moom xam nañ technique yi may wax yi yëpp. wala avant may préparer leçon bi sama copain célibataire yi laa woo, ñoo ma doon xelal yi quoi, parce que ñoom ay professionnel lañ ci. waaw loolu rek la ñuy liggéeyee. waaw mais nañ dem takki jabar. mais das tu numéro, ndax doo ma jox sa numéro. bu ko defee moom bu fekkee ne xam nga déjà yow moment ba ngay laaj numéro bi fekk ne am nga confiance ne peut-être dina la ko jox, parce que jot ngeen waxtaan wala yu demee noonu xam nga. léegi mais das tu numéro, comme ça ëllëg ngeen mën a continuer waxtaan. te ves genial, te ves genial xam nga. te ves mu ngi jóge ci verbe ver, maanaam gis. genial mooy loo xam ne maanaam dafa taaru. par exemple ñun niñ koy wax en général mooy bu nit génnee solu sangu solu lu rafet génn ñu ne sañse nga xam nga. en général tamit espagnol ci domaine boobu la, nga gis nit mu taaru sol lu rafet dafa nga ne ko te ves genial, maanaam mooy loolu. waaw sañse nga wala jekk na yu demee noonu. te ves genial xam nga. me gustan tus zapatos, me gustan tus zapatos. comme ni ma ko waxoon bu njëkk bi, comme bi ma ne linda sonrisa wala ojos bonitos, wala fii boobu xam nga loolu moom ci nit ki la nekk, maanaam reetaan ji wala bët yi. waaye fii bu la neexee mën nga ko aborder ci
maanaam li mu sol par exemple fii zapatos mooy ay dàll nga gis ko me gustan tus zapatos même bu neexee sa dàll yi neexuloo wala dara mais yow daal buntu ngay wër xam nga ne ko me gustan tus zapatos waaw sa dàll yi dañu ma neex wala sa dàll yi neex nañ ma bu ko defee mu ne la merci gracias wala yu demee noonu après yow nga jaare fa xam nga continuer waxtaan wi me gustan tus zapatos. Me gusta tu chaqueta. Me gusta tu chaqueta. Chaqueta mooy jacket comme par exemple jacket yaakaar naan xaw ma baat bi ci wolof mais comme mooy yi ngay teg ci kaw yére yi bu seddee wala yu demee noonu jacket. Me gusta tu chaqueta xam nga comme ni ma ko waxee sànq kii dafa choisir ay dàll me gustan tus zapatos waaye bu la neexee nga xool par exemple des chemise la sol wala costume wala jacket comme fii kaa bi nga ne ko me gusta tu jaqueta sa jacket bi neex na ma bien vrai que ne la neex yow waxagoo ko waaye foofu ngay jaare daal. Me gusta tu vestido. Vestido mooy ab robb waaw jigéen par exemple kii ku góor ki moo koy wax jigéen ki waaw à moins que góor ñi commencé soli robb léegi waaw mais me gusta tu vestido. Tu vestido. Vestido mooy ab robb xam nga ab robb me gusta tu vestido. léegi nag par exemple gisante nga ak nit ki benn yoon nga wax ko linda sonrisa par exemple ngeen xamante jóge foofu jël numérom ngeen dem ngeen gisewaat xam nga dem cinéma wala dem añ wala reer wala dara ma waxtaan foofu noonu après ba dara juddu fa daal ngeen nekk yooyu mais nag léegi nga bëgg a avancer ci beneen level yow léegi kii man neex na la moom it neex nga ko xam nga ngeen bëgg a seq dara bu boobaa nga ne ko quiero vivir contigo. Quiero dama bëgg vivir mooy dund contigo ak yow quiero vivir contigo dama bëgg a dund ak yow dama bëgg a nekk ak yow dama bëgg a partager sama vie ak yow quiero vivir contigo man dama bëgg a dund ak yow bu ko defee ngeen xool par exemple bu dee mariage na ci am wala leneen yu demee noonu. Vamos a cine. Vamos a cine. Vamos mooy nañ dem wala vayamos. Vamos a cine nañ dem cinéma. nañ dem cinéma ciné fii dañ ko dagg bu la ne nga ne cinéma vamos a cine nañu dem cinéma. Vamos a cine. Te amo con todo mi corazón comme par exemple ni ma ko waxee sànq gisante ngeen échanger numéro dem ngeen ba fi mu toll nii peut-être am na lu fa juddu xamante ngeen ba ngeen commencé dund yéen ñaar nekk yéen ñaar bu boobaa xam amour man na fa am nga ne ko te amo con todo mi corazón. Te amo xam te amo maanaam mooy bëgg naa la con todo mooy lépp ak lépp maanaam ak sama xol bi yëpp maanaam dama la bëgg sama xol bi yëpp todo mi corazón mooy sama xol bi yëpp kon te amo con todo mi corazón bëgg naa la ak sama xol bi yëpp maanaam dara desu fi yow yaa fee sama xol te amo con todo mi corazón. ok kon sama gars yi mu ngi noonu kon leçon bi yaakaar naa ne am na doole tey foor na kon xam naa ne célibataire yi moom kontaan nañ fi mu toll nii waaw moom xam naa yaakamti woon nañ bii parce que am na gars yu bëri doon na ma ko laaj waaw kon mu ngi noonu xam naa ne buñ paree ci leçon bi moom doxaan lañ fiy nekk rek comme niñ ko mënee waaw mais mu ngi noonu léegi képp koo xam ne am nga ci laaj wala du dara leerul rek commentaire yaa ngi noonu ma leen di ñaanaat tamit ngeen di partager parce que instant yi gis naa ne xaw naa tekkaaral quoi waaw de leen partager bu ko defee mu mën a yegg ci ñeneen ñi mbir mi gën a tas daal waaw jërë ngeen jëf.